ఈసారి మర్మోన్ యారంలో చనక్సగన్ బంబా కొరణు వినిలి గన్నతు కర్మను కో తక్ బాని మాయో లొచల్ నమోలెం కర్ము ci keur mam cheikh sa dien di borom ñe nek leggal di man na ni dara jo xamanteni leggey rek moko taxa jog ci ben petite entreprise bu ñu créer fi bu defar ay sachet ndox ndox mu sentu wu ndox mo xamni dede du ndox robinet ndox mi nak du ndox robinet dañu gas ben forage bu 100 mètres capté ko ci calcaire bi pour mëna utiliser ndox bu sel té wo amna li nga xamanteni moy hygiène amna li nga xamanteni moy ndariñ parce que ndox niñ koy waxé ndox moy dundu doomu adama waxon na la ko sank dama fi ñëwaat du ndox mu robinet dañu capté ndox mi ci calcaire bi té ku xam calcaire ku ne xam ni ndox mu sel mo fay joggé fa lañ ko capté à 100 mètres indi ko filtrer ko ak un filtre carbone am suñu ki am suñu bac infrarouge da am suñu ki suñu neyon lumineuse anti insect pour mëna joxe ndox mu sel te wu ndox bi ngeen di gis ni dafa nek ndox bo xamanteni dañ wax do haute qualité lutax machine bi nga xamanteni mom bokoy produire tay ngeen deg ko nonu muy dox ci bi dafa nek bok ci machine nga xamanteni ñoo nek haute niveau manam ñi muy xam mo ñoo mujjé wacc machine bi dañ ko commander parce que amul fi dañ ko commander ci nouvelle ci ki ci dernière génération la bok 2018 lañ défar machine bi décembre 2018 xam lolu yagul donc machine bi dinañu génné 2000 sachets par heure muy machine bu sophistiqué bo xamanteni c'est automatique pompe bi ngay dégg nonu gis nga bu xé xey def contact pompe moy alimenter bopum fi bu suba kenn duko laal bu také bu machine bi liggéey ba ballon bi ci kaw jeex mu déclencher bopum non lay nek ak ñun ba jant bi sol voilà donc dal bon en grosso modo dal lepp tout est automatique fi lepp automatique et sophistiqué lañ ko liggéey dal ñu am ci ndigal aussi ñu tuddé ko mam cheikh issa dien di o borom ñenné ñu dakanté ci sel té woor amu ñu lo xamanteni ñi ngi ko sikki sak qualité bi nga xamanteni mom lañ yox ne sa parce que population bi ñew japp ci liggéey bi niñ ci mëna jappé moy li nga xamanteni mom lañ doon dem diko wuti fenen diko jëndi fenen ñu am ko fi suñ biir dekk ngal la ñuy ñëw diko fi jël sé tay bu ko defé mu mëna nek ñariñu lepp borom ñenn ndox mu sel ci wu mi ngi fi